Rewmi 24 TV. mi ngoo ko ndeysaan àdduna ngoo ko loolu siège bu waa APR la yéen a ko gis ni mu mel ne wéetaay ba foo ko takk wees na ko picc bay sab sax kenn dégg ko mu mel ne mi ngoo ko ñoom ñi nga xamante ne ñoo doon wër di tëj seesu Pastef ànd ci ak Antoine Diome tey gis ngeen seen sees mi ngi ne selaw ka doon joxe ay ordre gisatuñ ko àdduna ngoog lépp day jeex loo mu ñu rek mu jeex yéen a ko gis sees boo xamante ne daan fees dell ba ñu wootee seen conférence seen déclaration yi ñu doon def yëpp lu ko waraloon alalu àdduna ak jaay doole tey jii mi ngi nii amatuñ benn dogal ci réew mi seen nguur jeex na seen président génn na réew mi seen ay membre ña ngay tiit ñi di daw ñi di làq seen alal kon def lu baax rek moo wóor yéen a gis seesu affaire bi tey ni mu wéetee mu mel ne kenn kaw ba suuf yéen a gis picc gisuñu ko ci picc